allahu akbar allahu akbar allahu akbar yàlla rek ay buur ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala moom mii di buuru asamaan ak suuf ci feebar bi nga xamante ne moom mooy fitna bii di balaa bi coronavirus yàlla na borom subhanahu wa taala dimbali ñu ba liy jóge fi yàlla na yàlla sàmm ñu ñun ñëpp yàlla na fi yàlla jëlee coronavirus ndax moom rek ko mën moom subhanahu wa taala képp koo yaakaar jàppal ni kooku mënul xamul te amul tey xool leen occidentaux yi ci seen bopp dañoo jaaxle ak xam-xam bu leen yàlla may yëpp ndekete yoo wa ma utitum min al ilmi illa qalila ndekete yoo gis nañ ni tey ñëpp a jaaxle ki nga jàpp ni moom la sax moom nga jàpp ni ci moom nga wéeru moom sax jaaxle na allahu akbar sadaqallah daufa taalibu wal matlub allahu akbar naam mbokk yi lii day wane ni xasbuna allah wa ni'mal wakil yàlla rek am yàlla rek a mën moom mooy alxayu mooy alqayyum ñu ngi koy ñaan ci màggaayam ñu ngi koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla dimbali ñu ba feebar bi jóge fi ñi feebar ñëpp yal na yàlla may leen tan ñi mu dalagul yal na leen yàlla musal ci feebar bi di coronavirus ak bi ni mel ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmm ñu sàmm suñu njaboot sàmm suñu njaboot yal na yàlla musal ci feebar bi muy coronavirus waaye mbokk yi mën nañu dellu ci borom bi subhanahu wa taala moom rek a am moom rek a mën xool leen tey àdduna bi nee na selew xool leen tey ñëpp nee nañ tekk ñëpp a ngi gëstu di xool fan la ñuy jëlee solution fan mooy issue waaw issue bi mbokk yi ci kenn rek la nekk mooy ci borom bi subhanahu wa taala te nag duñu dal lu dul yàlla mën na ci lu qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa Allaahi falyatawakkalil mu'minuun yàlla musal ñu ci feebar bi di coronavirus dina ñëw ci dar sii di ñëw mooy yenn ñaan yoo xam ne yonent bi jàngal na ko alayhi salaatu wassalaam ngir yàlla mën ñoo protéger ñu ak suñu njaboot yal nañu yàlla sàmm fu ñu asalaamaaleykum